صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ما هن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ما هن ما الأبس والسفر نيغي نيب دي لن سيار باخ دي جيتال سي نيو بك سيار بي سيدنا الحاج سيسي برام سار سار di ñaanal Cheikh Mohamedul Muntaha sun borom yagal ko fi lol te wëral ko diko ñaanal Seydina Aliou Cissé di Khalifa Cheikh Moussa Cissé Njambe borom daaru alhamdullilah ñi ngi sant yalla bu baax ta xamne li ñi def nonu mo sabab bis bi mo sabab jeuf ji moy lan sant gi nga xamanteni mom la Serigne Touba doon sant boromam waye dama ngay wax leg ci beccak mané ci deug la Serigne Touba ak tiant la woté sakku yit mbollem ko xamanteni mbégam manam sa mbég la nga santalé ko ci waye nak nañ lijeenté sant gu nek bu ko nit di def day fekk mu am luñ ko défal waaw képp ko gis mi sant rek dafa am luñ ko défal bam yegné am nako motax mi sant waye kenn ku ci nek war nga bayyi xel nit né Serigne Touba nimu waxé ñi santalé ko yalla rek warna tax nit ñi xamné kon hakkasa lañ ko defal reyna waye am lim amit reyna waye lan la am lu nit ñi amul won lan la Serigne Touba lu am lo xamanteni ñi fi fekkon amuñ ko ba xam julli la wala wor la wala nek ci wala ajmaaka la bamuy dem mok nit ñi fi nek ndawon doon ko def bimu deme mom la len baye bimu ñibise mom la len fekke kon lan la amone avant mi dem lan la ñakkon avant mi dem ci geej gi bimu deme ba ñew lan la indi waaw ndax bi muy dem dafa wax ne dafa lim ñett dafa tomb ñett tomb ne ñett yi ni képp koo xamanteni hakkasa yaa ngi dukkat say ñaar tànk sa bopp féete la kaw maale ci man mi al islam al ihsan ak tamit ak iman mu ne waaye nag dëgg loolu lim doon ci biir géej gi la ko amee misaal na ko sax mu ne ca géej gi la làmbee yàlla ba fekk ko fa mi géej mu tànk ca leeru xaybu ya naan boromam kon dëgg lenn rek la doon ut mooy xaqul yaqin dëgg ci diggante ak boromam te loolu bi mu ñëwee ci la waat jaam ñu ndax jàpp naa ne tey jii nii bu ñu xoolee Cheikh Mate Bamba Khadim Rasoul liggéey bi li muy yaatu lenn képp ko indi woon ci jamono mooy mu fexe ba jaam ñi dañu réer seen diggante ak seen borom gindeeku ci yàlla mën a jaamu yàlla te duñ ko bokkaale kese yàlla it képp ku mos a bind loolu doo nga tax mu bind la lu mu mën a doon rek pour moyen la pour nga xam nooy def pour loolu mën a am waaye nag loolu doo nga tax yàlla bind ñu moo tax Cheikh Moussa bu ne julli du jaamu yàlla dëgg la du jaamu yàlla waaye dañ koy jaamoo yàlla or du jaamu yàlla waaye dañ koy jaamoo yàlla net asko du jaamu yàlla waaye dañ koy jaamoo yàlla jaamu yàlla ci fan la nekk mooy secret la ilaha illa faqat moo tax képp ku ko mooy rek mën a goo jaamu yàlla jaajëf yaaram jaajëf akasa jaajëf jaajëf yaaram waaw yëkkatoo ko ak ndam rek barki borom daaru moo tax secret la ilaha illa boobu képp ku ko mooy mën a goo jaamu yàlla ndax yàlla moo ne lenn laa digle te dogu ci lenn laa tere te dogu ci mën naa baale mbooleem bàkkaar yi ba mu des bàkkaaru bokkaale loolu moom lu waay gàtt dégg nit ñi di ko wax lenn laa digle te dogu ci Cheikh Moussa mu ne yàlla lenn la digle te dogu ci lenn la tere te dogu ci ñu ne yàlla dana baale mbooleem bàkkaar yi ba mu des bàkkaaru bokkaale nit ki nag lan moo koy diññi ci bokkaale yàlla lan moo la mën a diññi ci bokkaale yàlla mooy xam gi nga nit ki war a xam boromam ak gis gi mu war a gis boromam ba du ko jaawaleeg dara loolu nag mooy sëritie bi nga xamante ni Serigne Touba bi mu jógee ci géej gi indil na ko ay ñoñam ndax bi mu ñëwee bëri na ñu ko àkk si woon buñ koy àkk si dañaa sampi daara yore ay soxna yore ay njaboot mais lan moo tax ñu xëy tëj seen daara yi ñëw topp Serigne Touba duwul xam ni ñu jullee duwul xam ni ñu wooree duwul xam ni ñu net aska duwul xam ni ñu ajee màkk waaye liy tax nit ki bu jullee mu baax looloo taxoon nit ñi hakkasa uti woon Serigne Touba liy tax nit ki soo wooree mu baax moo taxoon nit ñi uti Cheikh Moussa moo taxoon nit ñi uti woon Serigne Touba liy tax nit ñi bu ñu joxee asaka mu baax looloo taxoon nit ñi uti woon Serigne Touba loolu nag mooy lan mooy secret bi nga xamante ni mooy secret la ilaha illa allah secret boobu moo tax lépp loo xamante ni nit ki mi ngi koy jëf hakkasa pour nga mën a xam jëf googu baax na wala baaxul ci secret la ilaha illa allah rek ci la mën a leere
motax secret bobu mbollem nitu yalla yi mo nekkon seen yobbal seen digënté ak seen borom mbollem nitu yalla yi rek mo nekkon seen yobbal seen digënté ak seen borom motax sayyid alhadj malik si sax da ngay deg ñu alhadj malik jang ba reena lay lay ga de rir sikkar la wolu don na mbot cheikh tidiane kon deug ga jang ba reena lay lay ga de rir waye sikkar la wolu ñu lay don na mbot cheikh tidiane mbot momu na kep ku mësa tok ci kaw nit ñi tok ci suuf mbot momu mo la acc ci kaw waye mo bay nit ñi suuf motax serigne touba bi ñaan ko serigne bu mag bi dama lay wax ne la bobu amna ño xamanteni ño ko magon bayam sax ngone fi nekkon xali ku jang am xam xam ñi ne ko serigne bu mag bi duul won serigne bu mag bi mais serigne bu mat bi la lan ci lan la nekké serigne bu mat bi moy lan moy gaay bi ñëwé yam ci hakasa ci téré yi ak li nga xamanteni mo ñul ci kayiti mo dafa ñëw xam li wéx ci bir kay ci bir mbinn mi lool nak moy lan moy secret la ilaha illallah motax lool dong mo nekkon mission motax bi sebre ñëwé ak sé ko lool képp xamné lu mëna doon amon nako mën naka am fenen nit avant mi ñëw ci serigne touba motax bi mu ñëwé ak sé ko lool kessé ci lako yalla def mi bawul mouridine kon nañ leen gëna gor gor lu bax xamné fi defur way wi nek fi raw way wi nek fi jall way wi nek moy ci kalimatu la ilaha illallah amul dom amul jabar nak amul askan amul xarit billahi wallahi ta'ala ko reere bo dé sawara moy sa dekk way secret la ilaha illallah ay yunus sallam mo gëna for ñep yalla teunkuna bayam ci alcorane ni ñangay jang bi bu set te sentu wuñ ci ba xam nakrina nari wala nakri wulen ta bari da gone yep ngay jang abilah bi bay yunus bi la nit ñangay jang li jënti wul neex la len walé ku maslawut ak yunus bi kan lay maslal ku maslawut ak yunus sallallahu alayhi wasallam ko kan lay maslal te alcorane xey jëmbat lolu tuddu bay yunus sallallahu alayhi wasallam ne sawara la jëm nit ñi tok diko jang diko netali fu ne kon kudul koku na nga xamne bokku taxula di waraw jege taxula raw li tax jam ñi raw moy ñi ñew wuy ci leen serigne bi wo kep nak motax fi serigne bi wote donal jabar donal dom donal mak donal rak billahi bokku wuy ci wul da ngay perte sok fa wuy ci wul da ngay perte ndax serigne bi hakasa dafa wax ne mom amul dom amul domu ni jaay amul domu bay mu ne kenn rek la am mu na moy talibey kenn kesse la am la wax nenañ bis jotna mo jël njabot gi wolu len tek len ci ndey joram wolu do ngay ñu taxaw ci ñu tok ci chamuñam mu wax domi ne len njabot bay faali ne len fonkal len ma sama njabot gi ndax ñi kat amuñ la wax kudul man waxat njabot gi ne len fonku len talibe yi ndax man awma ñudul talibe yi awma ñudul talibe yi kon damay faral di wax ne bëgg bur worul fexel bur bëgg la bëgg bur worul fexel bur beug la ñun ñi ñep kum ci mëna doon wala rew mi kum ci mëna doon ñen ñi wala ñi ci bari tay ji ni am nañ buñ sañoon fexé gisé de borom rew mi waye est ce que bëgg gis borom rew mi taxna mu soti waye képp ko yéwo ci rew mi borom rew mi bu téggé tankam pour gis la légui tay nga mu gis la bu la neex ak bu la naxaré kon non la hakasa sëriñ bi mel ak talibé bi waye non la yalla mel ak jaamam bi motax fiñu yalla wo nañ am ngorok ñun ñep wuy jogo fa ta xamne tiaxan gi bari na naxante gi bari na fogi bari na waye lum ci mëna doon kenn ku ci mëna doon jaxan di sawla rek bala ngay toyal kenn sa bop ngay toyal ndax lum metti korok bi nga xamanteni hakasa sa ruug yi takliko nak sa jëmmu ji waxuma la sey non de ñi nga gëna bëgg ñolé gasul nañ xol kum ci mëna doon anañu faatu adini ci atmi digënta daw ak ren tayu magal ci won daw dafa yak ci magal gi dara ba nga gis kenn ku ñew ci magal gi am sëngëm lan di wadé ñatt ñu dédé ci ñu magal ci won daw nga xam leen kan la tax nga sëngëm bul japp na ñooñ dé xol ko sa bop xamal ne mi man mi keneen ku ci déwon ni mëno yak ci dundu gaay dara dañuy continuer du sa jabar du sa xarit du sa jëkër nak billahi wala ta'ala ku fi am soxna bu dée ngouti benen jabar ku fi am jëkër bu dée ngouti benen jëkër kon nit ñi luñu mënta ñak seen bop rek nit ki bopam rek moy dem mu and ak mom dem mais lolu bopam meuna dem nga tokkar ko du serigne tou talibi kon ni tax yalla amal ñu yor suñu mbir diko doxal nañ mang outi ko ndax yalla mo ne ma khalatul jinna wal insa ila yahbudun binu meuna lutul nga jaawuma mais nit ki naka lay meuna def ba meuna sax di jaamu yalla ta'rifuni qabla an ta'buduni fa in lam ya'rifuni fa kayfa ta'buduni xam ma sok ma jaamu sama xamul nak nga may jaamu gis nga gaay yalla la ñap ku fi tabax maçon ngay outi do outi minisé ku fi am sa keur bëkk ka tabax do séti señ daara diko tabax lo
ku ci bëgg jang kamil dang fi baye maçon yi dem uti seigne dara ak dongam yi ku bëgg laal dem ci ministère ya ku bëgg lo ñawlu dem ci teyer ya nak lañu bëgge yalla ku xamul yalla nga bëgg ka jox sa bop mu agale ci yalla té suñu tuba né serigne bu mat serigne bi ko joxé sa bop yamo an xalbi raynan qad yudun so mawal muqasil an so bin jasat la wax nañ xol suñu laxasa yu sari rek bu ko joxé suñu soxna yi xeydi jamba nan setul wala photo ko té suñu laxasa yi biñ ko amé yagul bala yag ñu ñak ko suñ ruuyé ñu gëna jégé suñ xol yé ñu gëna jégé joxop nit bu koy raxas war nga xam bu ko raxasul war nga xam té xol bu tilim ku diyalé ak mom sa war nga jëm xol bu tilim ku diyalé ak mom safara nga jëm kon nañ fexé xol yi sét xol yi nak lan mo koy sétal kalimatu la ilaha illallah mo koy sétal fas deug ci xol diko wax ci lamante diko jëf ci cër loolu la suñu tuba wato won fas deug ci xol diko wax ci lamante diko jëf suñu cër yi fofu lañu serigne tuba wo ñi xamné luñu mëna mang diko samp diko def ak lu mëna doon lu mu yaatu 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 bu ñub amul suñu digënd ak suñu borom dañuy perte bu ñub amul dañuy perte ak lu mëna doon motax yalla lepp lu ñu sante rek bimu ñu ko santé paré tabal na ci ben code bo xamanteni buñu ko dékotawul boko jëfé du baax koor gi yalla amna code bimu ci tabal natasse ka amna code bimu ci tabal julli amna code bimu ci tabal lepp loy jaamu yalla rek amna code ba ci magal gi sax amna code waxna ko ci bëcëk man leen sëriñ mëne na buñu magal sé dañuy gis ni safara ubbé ko gis ni aljana ubbé ko jaam ñi di gis safara jaam ñi di génné safara du gaajana han wa légui lool du code gaay ngey gis wax ji mom gëm lañ ko ta xam nañu deug la mais est ce que amnañu est ce que ñi ngay gis bari na yeen gisoo leen ko xuju ngeen ko def kon lool amnay code di amna code benen code bi moy lan mo tax mu ne mi ngi tambalé ci digënté ginar ba gelem kon buñu la dé di ñi ñaawteef ak luñu sepp hakasa kon lan la ci tek wali zikr la akbar kon suñu tuba amna dalil di mune way waqultu man taraka bi zikrillah bi zikri khairim fa qumrillah ku baña tuddu la ilaha illallah suñu tuba neena dof bi tiaxan la ko len gis mu baña tuddu la ilaha illallah suñu tuba neena koku dof bi tiaxan la dof bu tiaxanul sax duñ ko batale waxuma la bu tiaxan ndax lan wa anno bidayati wilaya way wa tarko niati khawaya kep ko tambale tuddu la ilaha illallah man la bokuna si misal ko xamanteni dañ nan ki ni hakasa da fay def examen pour bac mais est ce que dañ admet est ce que dañ admet motax mune wa anno bidati wilaya kep ko len gis mi koy tuddu tek na tankam ci nu don waliw waye kuko baye fu beew yam agna fa ku baye tuddu la ilaha illallah fu beew yam agna fa motax cheikh moussa ne la ilaha illallah lañ jox waye secret ba la wote na wax lol nak suba nga dem pou joale jeun nga ni kurus yor ko na la ilaha illallah diga la ilaha illallah ba deeto do ag ci yalla la ilaha illallah bi serigne touba di wax ne mourid da ka wara taxo boy nelaw dang koy tuddu de nga ma boy lek dang koy tuddu boy dox dang koy tuddu boy jaay dang koy tuddu fo meune ne dang koy tuddu mota cheikh moussa mi ko deg mu ne dang koy tuddu ci lamagne ba lamagne adantu ko joxo xel xel adantu ko joxo xol xol bi adantu ko joxo yegg hakasa jam ñu nak ben tuddu rek lañ ci xam ben tuddu kep lañ ci xam motax serigne touba ligéyam bimu mag bimu ligéy ci réew mi buñu dématé ba tok japp né lam woyé won jaamu yalla yi jël nako joxé ni rek gaay dem tok fi ku nekk woté sa buruk di li day dét ci loxom la ko téé di sédélé ba tay ci loxom la ko téé di sédélé ba tay ndax mo waxon ni aji dess la ma fi nekk di xëc ñëriñ di jagn lor bis dara jot ma muuri sama kaalé gi fañ ci fën ci yeneenu gox di wax lam doon wax ñima gëmon dima wéddi man dégg na ko tok né mourid du xam yalla di mourid du xam yalla mourid bu xamul yalla lu mi xam mourid bu xamul yalla lan la wara xam te suñu tuba ne minallahi illallahi ayna murdillahi ci yalla la joge dem ci yalla and ak ku na ma dem ci yalla damay faral di wax ne ñun ñi ñep ku nekk bi nga waje bëgg magal ci buñ la leer lon ne carrément da ngay départ way ndiaram nga yam nga tokaw la kon yoon wo gis ci dekk la jëm kon seigne touba fan la wowon jam ni moy ci yalla motax fuko way meuna wuy ji fudul ci yalla yak fa wuy ji way wowu la fa magal gi ci mbaxum serigne fallou ak beug liggey yaata liggey bi mo taxone mu dajale nit ñi fi ma seigne touba sax wol won nit ñi fi kon nañ xamne yi yeb
fondation bi moy jambi gindeeku digëntam ak boromam seigne touba loolu la won ñom ñi xam nga ne ki xey tas daara dina ku fi jang taxoni ñew mën nga dem bis ne ko tay kep ko xamanteni sama yitte day sa yitte bismillah ñu dem kon fa la jëme jam ñi fuñ jëme jam ñi fa la kon jam ñi nañ mag nañ mang dem uti deug deug nak moy la ilaha illallah ak sekreba kessa moy deug kep ku ci lalagul dara bo yaakaare ne yor nga deugir yoro ko kep ko xamanteni secret la ilaha illallah yoro ko bo yaakaare ne ya nga yor deug yoro ko kon bu ko defee ñi ngi sant bu baax di ñaan yalla bis bi nga xamanteni teew nañ ko den ñi teewé ko deewen salatul lazi fi kulli sahrin wa fi safar همني هلا ما هن مال أبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر همني هلا ما هن مال أبس والسفر